ginaaw bañu santé yalla suñ borom mi nga xamné moy borom katante borom mat julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax suñ borom moñu ko digal ginaaw lolu ñu ñaan suñ borom mi nga xamné moy borom katante mo borom mat moy ki nga xamné moy ki mëna aré mu defal ñu ci katana ak manam ba cheikh mohammed muntaha li nga xamné yene nako ligéyal l'islam mu def ko ci definu kawé njottam ta dajé tañ and ko ak mom ta dajé ci ngeureumul suñ borom da defal ko yit kep ko xamne def ga sa l'islam muy sa tol yalla jappale la ci ba nga def ci lu kawé sa njott tañ dajé ci ngeureumul suñ borom ginaaw lolu nak ñu xamne ñi ngi ci wër wo xamne niñ ko waxé won moy wëru julli te julli doon lu am solo nak ci l'islam ndax moy pok bi nga xamne niñ koy waxé moy biko suñ borom di digal yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yebalut jibril waye daf ko wo mom yonnati bi ci bopam bam ñew ci mom mu wax ko ta bam nuyu suñ borom di netti na nga xam bam ko wowe itam la nga xam ni mom na wax ak mom leraluñu ko ndax dafa wax rek nafa awha ila abdihi ma awha lolou duñu tektal ne kon lim ko wowe won lu am solo la lu mata bayyi xel la kon muy julli nak ñu waxtane won am solo gi nga xane mom la am solo ci l'islam ndax doyna rek ñu wax am solo ci l'islam ne moy ponk bi nga xamne yonnati sallallahu alayhi wasallam waxna ne kep ko xamne yang koy taxawal nga diine kep ko xamne mab nga koy tam mab nga diine mo xamalon itam ne moy jëf ji nga xamne mom la suñu borom bi ñeuk xol ci jëf yi suñu borom di defal jëf yi doomu adam di defal suñu borom bu fekke ne jaar na ci yoon du xol ye ci dess waye bu jaar ci yoon nak du xol manam bu jaaré ci yoon mom rek dootul xol ya nga xamne mo ci dess waye bu julli jaar ci yoon du xol ye ci dess donte itam ci dess yaangi ci doon goor ni nga kemt lay katan kon mu doon lo xamne kon lu mata bayyi xel la ñu nek nak ci wéram kon yaakaarna dana jaadu ñu jëm ko nafarat jëm ko fatlikou wat lolou motax ñu jox ko ité ji nga xamne mom lañ ko bëgg jox ñu waxtane won nak ci aljuba ji wessu ne amna ay sartu yo xamne faw day nek ci nit ki musul julli sok ko war ak sartu yo xamne da koy day nek ci mom julli ga soga ñu mëna japp na julli ga baxna sartu yi nga xamne nak waxon nañ ne moy nek ci nit ki julli sok ko war moy bi ci ñëk moy faw da fay day doon ab julit ndax bañ nañ ko ba julit sax julit lañ ko tuddé mu melni kon julli muñta ñak ci ab julit benen bi ci teggu wat itam modi ne faw day doon ko xamne manam toll na ci mu doon na mukallaf mo xamne tok jëf war nako kon faw day doon julit doon ko xamne itam jëf yi suñ borom war na ci mom jëf ñaarel ba ci tegg itam modi faw day andakum xelam ndax suñ borom teggul kenn ko xamne yaangi andok sam xel tegul dula tek jëf faawu da ngay andak sam xel mu tok la tek jëf ji nga xamne mom la lay tek ñu waxon ne nak nit ki man na nek julit nek mukallaf na andakum xelam bu nopp ci julit duko war loola nak moy jigen jo xamne dafa tollu ci baxam wala jigen jo xamne day soga am da fay soga am dom ta deret ji nga xamne mo nek ci mom jeexagut kon ñawñu loolu nak liñ fiñ ko tektalo mo dina yonat sayyidatuna aisha radiyallahu anha dafa da wax ne suñ borom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bu fekke ne lolou mas naño dal lim da def moy dañuy wax ne koor gi day mom jeerul ngeen diko fayat waye julli gi mom manam koor gi day man ngeen da ngeen koy fayat waye julli gi da ngeen ko fayat kon mu melni kon julli kon bo tolo ci bax wala ngay soga am wala koy soga am goné te der ji jeexagut kon julli duko war te duko fay itam mu am yo xamne itam mom lañ waxone moy tax julli gi mana bax bi ci teggu wat bi ci ñeek moy faw da ngay door ko xamne mbax lab nga ci li nga xamne moy toj am njap bi ci ñeek moy bobu moy faw da ngay lab ci li nga xamne moy tojum njap te lolu xam nañ ko ba ci teggu wat moy faw waxtu julli da fay exi te ñu rek jek jek di julli te waxtu wa exi wut ñaaral ba ci teggu wat moy faw da ngay sutural sa awra ñu xam le won ne sutural awra goge nak li nga xamne mo gëna tuuti ci li goor di def moy li tambale ci djubu xam ba ci beuti gowum bi day jigen nak leppam awra la luddut xar kanamam ak ay tenxam kon mu melni faw lolu nga xamne mom la wara sutural da koy sutural julli ga ñu soga bana wax ne lu bax la sutural goge tam ñu waxon ne doko sutural ci lo xamne lu yarax la ba kula seen di seen sa yaram bepp sa ñew sutural def sutural sa awra ci lu mel lolu ba ca tegg wat moy dine faw paras bi ngay julle ak bub mi ngay son ak yaram mi nga xamne mu ak saw yaram day lab nga soga meuna julli muy liñuy tuddé taharatul khabas di ci tegg wat moy faw da ngay djublu khibla sa ñoo djublu fenen fudut khibla boy julli da ci tegg wat modi ne kon
biñ waxtane yi nga xamne moy li tax julli war la ak li nga xamne moy tax julli mëna ñu japp ne japp gu julli ge wërna ñu mëna waxtane nak lo xamne mom lañuy tuddé ay ponk wala ñu diko tuddé ay farata mu doon nak lu mata xamé ndax lutax mu mata xamé modi ne dafa day farata day do dafa doon lo xamne boko faté ci julli ci fang ko faté mom loola baxatu faawu dang koy defaat li nga xamne nak modi mo kon lolu lu mata xam la ndax lo xamne mëno ko sujootal ta boko faté da yak su julli kon mat xamé lan la ba do ko faté wala bo faté itam xamné jut rak bang ko faté baxut lolu lu mata baye xel la bi ci ñëk modi ne faawu da ngay yéene julli budé yow képp yow jul yaay julli da ngay yéene ne fasiyena julli jur donte aaju wut sax nga diko wax ci sa lamiñ waye nga fas ko ci sa xol ne fasiyena julli bodé top ci kenen itam nga fasiyene wax ne fasiyena julli ci ginaaw diiw sagam budé mamum mu doon lo xane muntu ñak boko faté man na yak sa julli kon faawu dafa doon luñu mara bayyi xel ci xamné budé yow da nga wara yene yow kep budé ke da nga and ak kenen itam da nga wara yene fas yene top ci ginaaw koku ba ca tegg wat modi ne faawu da nga wara taxaw budé ko xamné am nga katanu taxaw nga sañu julli di gapru ta mana taxaw bo tax bo julle gapru ta mana taxaw julli go nga julli de jappé sunna julli gu bax la ñaarel ba ca tegg wat modi faawu da ngay def kabbarum armal moy kabbar bi nga xamné mom ngay ñëk def boy bo duggé ci boy dugg ci julli gi ndax lolu mo lay duggal ci julli gi bo noppé nak lang ci tégaat moy jang faatiya bu ko défé nak tak manam jëf yi nga xamné mom lañuy def ci julli buñ bëggé xam tënku farata moy jëf yi nga gis ci julli nit ñi diko ñëk def ci biir julli gi ak bang koy def bokay def ak waxtu wang koy def loola farata lay doon modi ne boy def takbiratul ihram farata la waxtu wi nga taxaw diko def itam farata la jang faatiya farata la waxtu nga xamne mom nga koy def itam farata la sujoot manam ruko farata la waxtu wi nga koy def itam farata la jog ci ruko bi itam farata la waxtu wi nga koy def itam farata la sujoot itam farata la waxtu wi nga koy def farata la manam boko defé itam manam wax bokoy def itam ci def ko ci defin wo xamne wu dal lay doon modi ne boy ruko boru koy da nga tok ba say cirne rem nga soga jog fa nga xamne moy ruko bi boy sujood itam da nga sujood ba say cirne rem nga soga jog bu fekke ne da nga ruko ta say cir jotu ne rem nga dal di jog batay ruko boway ba nga def baxut sujood bobe nga xamne itam def gako ta say cir ni wul rem jappu ne itam sujood bobe baxna bo joge itam ci ruko bi wala nga joge ci sujood bi bo taxawut ba say cirne sat batay itam jappu ne julli ga baxna ndax lolu da nga bayyi farata ndax da nga wara tok ba say cirne rem da nga wara taxaw itam ba say cirne sat nga soga saña seugat wala nga soga saña def jef ji nga xane mo ci top kon mu melni faawu dal yi ñu muunta ñak la nak li do won ne nak ne faawu rem ji ak taxaway ba say cirne sat muunta ñak modi ne dafa am ko xane dafa mësa ñew di julli yaronte bi sallallahu alayhi wasallam diko xol bam julle ba nopi mu ne ko su julli gi baxul mu ne ko demal julli wat mu nopi mu ne ko su julli gi baxut mu ne ko mu melni nak dafa yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jog nak ngir bëgg ko xamal nan lañuy julle mu ne ko nak bo taxawate da ngay taxaw ba say cirne sat bo togate itam da ngay tok ba say cirne rem nga soga sujoot nga soga def la nga ci def boko defut julli ga du bax kon mu melni lolu moy li nga xamne moy farata yi nga xamne muñu ta ñak moy jëpp jëf jo xamne mi ngi ci biir julli te mu doon jëf jo xamne dang ci ñëk tek sa bëtt wala mu am turu wala mu am aw turu bokoy def na nga xamne loolu farata la muy tak kabaru albar bi xamnañ ni moy jitu li ci tegg wat moy jang te xamnañ ni li ngay jang moy fatiya kon muñu ta ñak jang fatiya ci julli ndax boko defut julli ga du bax faaw nga jang fatiya faaw nga taxaw itam boy julli bu fekke ne don nga ko xane ko wara taxaw ga kon ba ci tegg wat itam modi ne sujud manam tayay ji ngay def muy tayay ji nga xamne moy tayay ju mujji ji lolu manam sujud manam ci farata yi la bok jitaay bi ngay tok itam diko def farata ci farata yi la bok kon lolu bokay def itam
manam nga defeko ci ni nga xamne ni la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale julli lolou mom mom ci farata yi la bok sa ñew ko defé nenen nu bok tek ni nga xamni la ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam sa ñew ñeuke sujud ci ruko sa ñew ñeuke mujjé itam sujud ci ruko manam sa ñew ñeuke sujud ci ruko sa ñew itam mujjé sujud ci ruko manam ni nga xamne rek ni la ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale nonu nga ko saña defé sa ñew ko defé nu bok tek ni nga xamni lañ ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale ba ca teguat modine kon bak buñu xamé né yi moy farata yi moy yi nga ñëk jëf yi nga xamné mom nga ñëk tek sa bëtt ci julli yoyu ndax xamnañ né jang fatiyé moy ñëk buñu noppé tek ci jang awsar kon ñu xamné jang fatiyé moy farata way jang sar mom sunna la bu kon jëf ji nga ñëk tek sa bëtt rek moy yi nga xamné moy farata ak waxtu wa ngoy def ja ca teguat nak moy sunna nonu mom lañu mëna tënki farata ak sunna ci julli bu ko defé kon bi nga xamé né xamnañ ñu né farata moy jëf yi ngay jëk tak sa bëtt ci julli tam doon jëf jo xamné amna aw tur jëf ji nga xamné amna aw tur da nga ko jëk tak sa bëtt ci julli nga xamné jojo julli nga xamné loolu farata la waxtu wa ngoy def itam farata la jangay cey tégaat nak bu amutu tur luddu dafa andandok ba nga xamné mo jitt won kon loolu moy sunna lay doon mu ñëk ji kon ñëk ji ni ñëk jang fatiyé farata la waye jang ngay jang sar nga xamné mom dafa topat ci jang mu ñëk mi kon mom loola sunna la li nga xamné moy farata moy fatiyé ji li ci tégg wat modina kon ndax sañ nañu julli fu nek wala ndax amna barab yo xamné rek fa lañ sañu jullé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dañoo xamalon né suufu su yalla sepp day jakkala luddut nak ay armel señi soufa julli ak fo xamne itam dañ ko tawax ngir difa sango ak yu mel nonu lolay itam señi soufa julli ñax mu toy xep itam señi julli ci kawam faaw xeyna da ngay bu amé lu deul nak lo xamne man nga ko tek ci kawam ta du toyal li nga xamne fi nga tok la batay ban nga julli ci kawam fi nga xamne itam moy fiñu yew ay gilem barab yoy itam señi soufa julli digg aw yoon itam comme daño bëgguñu kuy julli ñu jaar ci kanamam sañu dem ba ci diggu yoon wa nga taxawal fa di julli lolou bok na ci barab yi nga xamne kon lu señu soufa julli ndax liko def nak mo yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo no xamalon ne bamme ay bammel de soufa julli mo no xamalon itam ne barab yi nga xamne dañ ko tabax ngir difa sango de soufa julli mo no xamal itam ne barab bi nga xamne dañ fa baxo yew ay gilem de soufa julli lolou kon moy li nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangal yal nañu suñu borom dimbali nak ba ni nga xamne mom la fonké julli ak fim ko tek ñu diko bayyi xel nañ bayyi xel lolu xamné suñ borom lañ koy défal comme luñuy défa suñ borom la té lu reuy ci mom la lu kawé ci mom la daray aduna wala daray luy yëngu waruno jaral ñu faté julli gi nga xamné mom lañ wara julli ngir leneen lu mëna doon nañ bayyi xel julli té xamné moy jëf ji nga xamné mom la suñ borom ni jëk xol xamné itam moy kéno bi nga xamné kuko japp suñ borom japp na ne japp nga diiné kuko woyofal itam xamna ne woyofal nga diiné kon nañ ko jema gorgor diko taxawal ci waxtu yi nga xamne mom la ko suñ borom waral diko defé itam ci ni nga xamne ni la ko suñ borom bëggé diko defé diko bayyi xel itam xamne tolu wut ak leneen lu mëna doon yalla nañ suñ borom taxawul bopam nak yalla nañ suñ borom samal bopam yalla nañ suñ borom téyé ci suñu loxo jaarale nu fi nga xamne moy fi ñu wara jaar téggil nu fepp fo xamne dañ fa wurtu jaar dimbalenu ci bopam mom mi nga xamne moy borom katan tay borom man itam ba arnu ci li nga xamne moy bala bi nga xamne dafa siiw te ñepp diko tuddu ñu xamne julit mom amu dara lo xamne mom lay fego ludut ñaan suñu borom julit ñaan la am comme ñaan nañu ñaan suñu borom mi nga xamne moy borom katan te moy ki meuna musbe mu musul nu ci waye nak du te nga bayyi xel nga fogoru ndax fogoru suñu borom mo nako digal comme monu digal ñu fogaru nak fogaru muuntu ñak nañ koy bayyi xel waye nak agalé ko fenn fi itam ba melni yëgeetu ne suñu borom amna lolu ëpp na def ndax julit waxtu wone na yëg suñu borom te diko ñaan lolu moy li nga xamne mo koy jariñ yalla nañ suñu borom taxawu yalla nañ suñu borom sam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين